ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke Borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ leen nuyoo bu baax a baax leen ziara fi nga xamante ni moom moo nekk Tanzimou Safar TV ak fi nga xamante ni moo nekk Asna Vision TV nañ ko junjee rek incha allah noonu lañ bëgg a amale suñuy plateau comme ni ngeen ko yàgg a teewloo ci am solo mu mel ne que nag yaakaar naa tey jii ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk studio bu waa daara Tanzimou Safar bu campement ngi xoox di fa amal suñu émission nam ma jukki lépp loo nga xamante ni lu jëm ci bisu xasida Touba campement ngi xaw la bisu xasida boobu nag jàpp nañ ko incha allah comme niñ ko déggee ci bande annonce yi 17 février atum 2024 dëppoo ak samedi ñoo ngi ci woo nag mboolem mbokki taalibe bi comme niñ ko faral di defee di nuyu bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yëpp di nuyu waa daara ji yëpp di nuyu mboolem ko xam ne moo jiite daayira bi ku mel ne sëñ Saliou ku mel ne sëñ Mamor ku mel ne sëñ Xaadim sëñ Asan ak mboolem mbokki taalibe yëpp di ndokkeel suñu mbokki taalibe yi nekk ci caméra yi ku mel ne sëñ Asan mi nga xam ne moo jiite liggéey boobu ànd ak soxna Adja ak ñu mbokki taalibe yëpp bu ko defee nag yaakaar naa tey nag ñu am suñu gan yu màgg yu tedd yoo nga xamante ni ñu bokk lañ ci daara ji waaye tamit ñu xam seen pas-pas ci liggéey bi xam seen yitte ci liggéey bi xam seenu bëgg Serigne Touba ak seen yitte ci liggéey xasaayid yi mu nekk Serigne Bassirou Lo Alkawnu ak Serigne Fadlou Dangoura ñoom ñaar ñëpp ñu nekk gone Al Azhar jànge fi nga xamante ne moo nekk diwaanu Al Azhar Mbour ba génn fa am seen i diplôme kon xam naa dañuy xuus ci jotaay bi dañuy jox Serigne Bassirou mu daal di nuyoo bu noppee dugg ci jotaay bi incha allah rabaan sëñ Bass ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wam xu saqawatan hadniya alim wa jaal fuadi madinata ulum barke borom Tuuba kon mu mel ni ko sëñ Abdoulaye waxee rek ñu daje fi tey teewal fi jëwrin di jëwrinu daara ji di Serigne Saliou Dangoura yor kaddug mbooloo mi ak jëwrin ju jigéen ji di Soxna Awa Diop war a jàllale li nga xam ni mooy bis bi màgg bu tedd bi ñuy waaj di bisu xasida yi nga xam ni moo ñu war a mën a gënal lépp te gënal ñu lépp ñu di ko waaj tey jii ñu amal plateau boo xam ni dañ ciy waxtaanee luy daara ji ak lépp loo xam ni luy ñoŋal liggéey boobu la kon su ko defee rek dañuy yemale foofu kàddu gi delluwaat ko sëñ Ablaye muy suñu nuyoo di nuyoo jëwrin ak mboolem waa daara ji yëpp kon sëñ Ablaye jërëjëf. tubaarkàlla sëñ Bassirou comme ni mu ko nuyoo rek xanaa kon sëñ Fall dañuy nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو حسبي نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mboole ñi nga xamante ñoom lañ bokkal plateau bi di ci jiital sëñ Bassirou Lo mi nga xamante moo yor kaddu jëwrin sëñ Saliou Dangoura di ko jox wàccuwaayam di la ziar yow sëñ Abdoulaye yow mi ñu dalal di la jox sa wàccuwaay bu baax di la nuyu waaye di ziar mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom la ñuy dégtalu waxtaan wi tey di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay bëgg a waxtaan ak ñoom ci bis bi nga xamante ni daayira Tanzimou Safar bu campement Ngeko mu koy taxawal ñun nag xëy na dañoo bokk ci cellule bi nga xamante dañoo yor wàllum organisation bi ak cellule bi nga xamante ñoom ñoo taxaw wàllum culturel bi ñu bëgg cee waxtaan ak yéen ci côté boobu incha allah di xaar ci say bataaxal rek incha allah bu yegsee rek ñu daal di ciy répondre bu soobee yàlla. tubaarkàlla Serigne Fadlou Dangoura comme ni nga ko waxee rek ak Serigne Bassirou mu nekk lu am solo kon yaakaar naa dañuy dugg ci waxtaan wi mubasharatan comme ni ko arab yi tàmm di waxee sëñ Bassirou mel ni ki ku la xam ni daara ji nga xam ne moo nekk Tanzimou Safar am nga ci ab cër loolu bokk ci mbokki taalibe doxal mën nañ sax bokk ci jëwriñ ja tey jii daara ji gannaaw ba nga xam ne suñu borom dogal na ñu nekk daara ju mag fii ci campement Ngeko ak li ko wër nekk daara joo xam ñun naw lañ seen liggéey ca pas-pas ba ak ca pasteef ga tey ji nga ñu bëggoon nga xamal ñu daara ji ndaka lañ ko sosee ba daara ji toll fii tey ba wax ni ñoom dañuy def ab bisub xasida. jërëjëf sëñ Ablaye mu mel ni kàddu yi nga laajte dina yomb lool ci ñu leeral ko ndax daayira bii di daayira Tanzimou Safar ak sosuwaayam dafa jóge ci kuréel goo xam ni ay ndaw lañu woon yoo xam ni seen pas-pas bokkul woon li ko jiital di pas-pasub sëriñ bi mooy mbooloo moo xam ni dañoo daje woon ngir dem noosi ci seen wàllu alal mu tàmbalee ci safar ñu del loolu ñu defaroon waajaloon ko ngir noos ni nañ ko sante Serigne Touba bañ ko taxawalee ca bis bu njëkk ba bañ noppee nag ca lañ wootee
ku ñuy wax Góora Dangura di mag Sëñ Fallu mi moo ñu woo man ak Sëñ Fallu ñu dem ci jotaay ba bañ fa fekkee juróomi nit lañ fa fekk muy ku ñuy wax Mara Diop Serigne Cheikh Mbacke ak Seydina Ousmane ak ñeneen ak Baye Goro mi ñu tudd ñu ni ñoom kat dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba te xamuñu fuñ ko war a jaaree yaakaar ko ci ñun leen wax dëgg yàlla ñun ak yéen de ñoo ci yam ndax lañ cee lottu ngir liggéeyal Serigne bi kon nañ ànd nabi ngir ëllëg ñu mën a daj ngërëmal Serigne bi. ci loolu ci lañ tàmbalee liggéey bi ci benn néeg boo xam ne ci ay siège lañ toogoon biñ ci jógee nag ñoom ñu ni li seen yéene mooy nañ jàng ba teqi ci liir arab ngir mën a jàng xasida Serigne bi mu dëppoog ñu nekk ci jamonoy Covid 19 bi. ñu am temps bu baax jóge Mbuur nekk fi weeru koor woo xam ni ngoon gu jot dañuy daje ci ko ñoom Seydina Ousmane di fa jàngale ba ñoom ñu teqi ci mën a liir mën a xàmmee ñu ni kon lii duñ ko bàyyi mu dem nañ ko def daayira boo xam ni ajjuma ji jot dañuy daje ajjuma ji jot ñuy daje liggéey bi dem di màgg ba mbooloo mi ci tabbi yëpp tabbi ci ba tey jii suñ borom dogal suñ Mamor Samb nga xam ne moo yorul wàllu relation extérieure bi tabbi ci biir liggéey bi fexe ba mbooloo mi nosu ci ñi nga xam ne mooy kuréelu ahlu xasida di jokkoo ak ñoom di joxe sas comme ñoom ba ci liggéey bu mujj bi nga xam ne sëñ Amsatu Mbàkke moom la doon jébbale ci Matlabul Fawzayni yi nga xam ne moom lañ doon jox sëñ Muntaxa daara ju nekk ñu sasoon ko 30 000 ngir mu joxe ko ba daara ji bokkoon na ci yi nga xam ne joxe na ko benn ginnaaw baat ñu amalaat ay Fawzayni yoo xam ne dañ ko bëgg a barkeelowaat mu nekkaat foo kees ci waa ahlu xasida daara ji tamit jëlaat na ci juróom fukk ba weccee ko nañ ko ci biir daara ji loolu mooy daara ji ak doxin wi nga xam ne dox na ko ci dëkk bi li ci jiitu nag mooy mbooloo moo xam ne dañoo nosu doon benn am pas-pas ngir lan mooy lenn mooy liggéeyal Serigne Touba te mbooloo mi koy defit ñi ci ëpp seen liggéey demewul noonu waaye pas-pas ak yaakaar ak doyloo Serigne bi nga xam ne Serigne bi léppam dafa mat te léppam day yàlla moo tax tey jii liggéey bi yegg si fii mu yegg si ba toll fii mu toll ñu ginnaaw loolu it ñu dem ci Cheikh Mouhamadou Lo mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba yegg fa ci moom ci bi ñuy wàcc safar gi nga xam ne safar gu mag la daan doon dañuy rey nag def lépp lu mën a doon waaye doo ko jaawaleeg bisu xasida ndax ni bisu xasida di doxee rek la daan doxee biñ demee ci Cheikh Mouhamadou Lo wax ko liggéey bi fi mu sosoo comme niñ koy baaxee niñ ko waxoo mu ni kat liggéey bi kat day mel ni kon daayira bi nañ ko tuddee daayira tanzimu safar mooy daayira boo xam ne dafay màggal weeru safar wi dëppale ko bayit yoo xam ni yu siiw la yuñ baaxoo di gis ci weeru safar ñëwee mooy bi Sëriñ Tuubaa naan xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar génn naa ci ñeenti fan ci weeru safar dem liggéeyal ji njool màkka liggéey bu màgg boobu mu waral daayira bi saa su ne ñu koy amal aljuma ci guddi muy guddib gaaw ci liggéey bi di wéyee noonu ba fii mu toll tey ñu def ñaari édition yoo xam ni yëpp ngont la woon ci bisu xasida yi waaye nag at bi ñu jëm ñu ni kat comme daanañ def ngontu gis ni programme bi daana xat lool ci ñiy teew ci ñu jóge fu nekk ci département Mbour bi ci région de Thiès bi ngir teewe liggéey bi kon nañ ko def li nga xam ne mooy journée bi niñ ko baaxoo di waxee kaamil bi saa su ne ñu ngi ciy ànd ak imaamu ratib bu dëkk bi di imaam yaamu alim nga xam ne saa su ne mooy teewee njàngum alxuraan mi loolu mooy li nga xam ne mooy pas-pasu daara ji ak li nga xam ne foofu la daara ji jaar ba yegg si fii mu yegg si tey loolu mooy cosaanu daara ji sëñ Ablaye. Tubaarkàlla sëñ Bassirou li nga leeral am na solo ci cosaanu daara ji ak daara ji fan la sosoo kon yaakaar nañ ñëpp yaakaar na dégg nañ ko mu nekk pas-pas moo ko lal ak Pastef ndax nit ki lépp la bëggul rek pour nga mën ca avance dana jafe loolu mu mel ni yaakaar naa comme na ma ko junjee woon rek mooy door tàmbali maa ngi sama koy càmm Serigne Fadilou Dangoura Serigne Fallou mu mel ni yow tamit yaakaar naa li bas junj ci bisu xase bi am na lu mu ci laal bëggoon nga indil ñu bisu xase bi li ko wundu ak tamit yow mi nga xam ne comme ça féete na ci wàllum culturel ak organisation ak poste yu bari nga xam ne dañ caa nekk superviseur liggéey boobu yëpp naka nga koy saytoo ànd ko mbokki taalibe yi waaye la gën a jafe mooy ànd ko ak ay soxna te ku nekk nga xam jikkoom bu baax a baax. sëñ Ablaye ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Bassir ci leeral yi mu leeral leer na dañ ci côté boobu la ca tolleeku li ñuy laaj nga xamante mu ci wàllum culturel bi fa la ñuy njëkkee répondre ba pare door a dugg ci wàllum organisation bi sëñ Ablaye ñun yàlla dafa dogal bi ñuy door a tàmbali ñu nekk ay ndongo yoo xamante ni xëj na nit ñi ñu ngi njortee ci ñun xëj na sëriñ bi te amaana sax sëriñ bi ñuy njortee ci ñun mën naa am nekkul ci suñ jëmm yi waaye ñu laxasaay rek àndandoo ak ñoom ngir dab li nga xamante mooy ngërëmal sëriñ bi ngir mën koo am ci lañ àndandoo ñun tamit comme ni ko sëñ Bassir waxee ñu taxaw li nga xamante mooy kuréelu njàng ak xamle ngir mën a jëriñante parce que sëriñ bi lépp luñ koy defal la ca jiitu mooy ak xamlu ba noppi moo tax daayira bi ñu jiital ak xamlu tijji ab daara ngir ñuy jàngale moo waraloon ci njëlbeen ñu tàmbale di jàngale di fexe ba nit ñi fer iji bu ñu feree iji ba noppi nañ ko tàmbale nañ ko sëñ Bassir waxee bi ñu taxawalee daayira bi nag ba nit ñi fer iji ñu tàmbalee mën a durus ñu ne daayira bi kon buñ ko def daayira yëkkati nañ ko def daayira durus
lii moo indi durus xasida yi ñu ne kon durus la te durus moom dafay am lu muy méngool mooy bu ñu gisee kuréel gi nga xam ne dañoo yëngu ci wàllum durus fii ci réew mi day mel ne Sëñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou bu mooy seen jëwrin ñu ne kon nañ nasu ci ahlu xasida loolu tamit bokk waxtaan yoo xamante benn bés sëñ Mamour Samb bi mu lay junj ñu toog di ci waxtaan noonu ma koy siteel journée xasida yi fi am ak di ko ci waxtaan ak moom ba yàlla doyal ñu dox jëm ci loolu ba suñ borom antul ko ci taxawaay moom tamit ñu ko ci sant bu baax su ko defee ñi la ko Basir waxee ci wàllum xam-xam bi yàlla dogal na bu musaana teew daayira téere bi ñuy tuddee tazawudu sigaar ak tazawudu shubaan ñaar yooyu yëpp bu ci njëkk muy tazawudu sigaar di yóbbalu ndaw ñi te sëriñ bi tënk ko ci al imaanu wal islaamu wal ihsaan ñetti bunt yooyu yëpp suñu borom tawfiqal nañu ba daal dinañ koy faram-fàcce ci kanamu daayira bi donte ni bindum sëriñ bi sax neexut a faram-fàcce waaye ñu wax ci niñ ko déggee rek ci suñu tolluwaay daal di koy faram-fàcceel li nga xamante mooy daayira bi yàlla dogal ñoom tamit ñu am ci ak dégg ba ñi ngi rafet njort ñu ci ëpp daal ñi ngi taxaw ci taxawaay boobu ba ni ñu toxoo ci téere boobu dem ci li nga xamante mooy téere tazawudu subaan waaye it tamit fàttewuñu téere terbiye yi lu mel ne xoqal bu kaaw lu mel ne nahjul qadaa il xaaj ak yenn wasaaya yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon dénkoon ko mag ñi doon ko bataaxalante ak mag ñi yooyu tamit yenn saa yi ñu jël ci ay mbind waaye tamit di waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu jamono ndax it aw nit boo leen bëggee defar bëgg leen a jiite am noo taxaw ak ñoom faa nga xool ni jamono bindoo nga mën a ànd ak ñoom noonu pour mën a méngale loolu ak njàngaleem sëriñ bi loolu moo waraloon tamit ñu taxawaay boobu di ci jàngalante ak ñoom nekk ci tamit di ci dimbalante ak ñoom waaye bu dee ci wàllum xasida yi tamit xasida yi saa buñ ñëwaan bi ñuy door a tàmbale mën nañu wax ni sax amuñu woon ay xasida ndax bi ñuy door a tàmbale xasida yi ñu daan dudusee ñun ñoo daan indi suñu xasida ci noonu lañ demee di jaayante ba suñu borom tawfiqal ñu am walisu xasida walis bi sëñ Basir mi moo koy denc ak xasida yi ñu am yëpp ba nañ fa tollee ba tey jéggi nañ ay walis ba toll fi ñu toll lépp mu ngi ci kër sëñ Basir moom moo koy toppatoo moom te njëlbeen gi daal mën nañoo wax ni dañoo mel ne ñu xawoon a ñàkk waaye biñu demee ba ci biir daal sëriñ bi gàttal ñu ay tawfiqam ba gis nañ daal njëriñal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi côté boobu moom loolu lañ ciy wax nga njàng mi moom fi la ni soxna yi ñoom ñi ngi adopté wu bu baax xam nga soxna moom neexuta kii waaye nag bëgg bu amee la cay des du metti te ñoom bëgg nañ moo tax ñu ngi leen ciy jàppale bu baax ndax daaray ngoon gi ñoom tamit dañ ciy ñëw ñu ciy jàppalante ci wàllum nafar gi di leen teqi ci àdduna di leen jàppale ci côté boobu ba am na ci ñoo xamante yàlla dogal nañ fer nañ ijji ba ñu ngi gëstu ci xaside yi am na ñu des nag waaye suñu programme moom biñ ko tàmbalee dañ ko tegoon fii ak juróomi at daal dinañ fexe soxna yi teqi bu baax a baax ci njàngum xasida ci njàngin mu wér nag nga xamante ni moom la sëriñ bi taamu pour ñu jàngee ko xaside yi moo tax fi mu ne nii taxawaay bi liggéey boobu sax ñu gën cee taxaw ngir settantal loolu ba ci xaraf yeeg lépp ngir ñu taxaw ci moo waral bisu xaside bii nga gis xañ na ñu ne sax mën nañoo wax ni wuute na ak yeneen bisi waaye wuute wuñu ndax dañoo bëgg taxawaay bi ci sëriñ bi bëgg muy sëriñ Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu wa raah xamante yàlla dogal na ni moom moo ñuy soñu ci xaraf yi ñu bëgg ñun tamit ñuy teew ci bés bi fexe ba ñoom tamit ñuy dimbalikoo ci wàllum njàng mi nu mu gën a setee nu mu gën a sellee ba nga xamante sëriñ bi dinañ ko gën a mën a nangulee noonu loolu daal tamit ñu ngi ciy veillé bu baax a baax ci côté boobu am maa lu jëm ci wàllum organisation bi nag bépp mesure bi ñu ci war a jël nañ ko ndax kilifa dëkk bi xam nañ ni moom la yàlla dénk wàllum dëkk bi déggoo nañ ci moom ak ay kàddu yégal ko li ñu fiy def ci début ba tey biñ ko tàmbalee ci ngont dara réeru ko ci ñi ngi dem ci moom di waxtaan ak moom ndax it donte ni ñoom ay nit yi àdduna lañ waaye teewul cër bi ñu amee ñu jox leen ko ba ci sous préfecture bi nga xamante moom moo nekk ci dëkk bi yàlla dogal na ne te muy préfecture Sindia bi autorisation bi ñu amee pour def bés bi moom moo ñu koy signal chaque at chaque jour ñu ngi fay dem di déggoo ba ci commandant beeg yëpp ñu ngi ci yëglu ngir jox leen seen cër ñoom tamit waaye tamit ndigalu Serigne Mouhamadou Lo mi nga xamante moom la Serigne bi teg fii tamit saa su ne dinañ dem ci moom bala ñoo jàpp benn bés bi avant ñu koy jàpp waxtaan nañ ci ak moom ba mu rafetlu ko jox ñu wax ko bi ñu jàppee bés bi mu ne bés boobu dina baax mën ngeen koo jàpp loolu moo la ñu def ko ci 17 bi taxawaay boobu daal lañ ci am bu weesoo loolu nag dem ci magi taalibe yi ñoom dañoo nekk ci dëkk bi doon suñuy baay ñii doon suñuy nijaay ñii doon suñuy mag ñu dem ci ñoom waxtaan ak ñoom ci bés bi ñoom tamit ñu jox ñu seen xalaat ñu taxawal ko invité leen ci ñoom ñëpp bokk ko ak ñoom la ca toppaat mooy daayira yi fi nekk daayira yi tamit dem nañ ci ñoom oo nañ leen ay réunion yoo xamante ni waxtaan la pour bis bi nu ñu mën a def ba mu mën a jag nu ñu def ba mu mën a tawféqe ngir lépp gën a baax ñoom tamit àndoon nañu ñoom ci liggéey boobu loolu daal mooy mbir mi nga xamante ni taxawu nañ ci ba àgg ci fi ñu toll nii waaye daal fi ñu toll nii bis yi daal li ci des bareetul mën nañoo wax ne juróom benn bis moo ci des waaye lépp lu ñu mën a def ci wàllum koppar geeg lépp ñu ngi fexe ba addi yeeg yëpp ngir mu daje ni li ñu am yëpp ñu mën koo def ci bés bi ngir màggal xasida yi kon loolu moom kawe na kon nag ginnaaw xasida yi Serigne Bamba kawe na sayqu tarbiya kawe sayqu tarqiya Serigne buy defar am ndongo ci yar
wala sëriñ boo xam ne dafay yéege am ndongo ci pays suñu borom yi kon xasida moom mënuñoo xam dayoom kon li ñu mën a def rek mooy liggéeyal xasida fonk xasida waggar ko ndax Sëriñ Muntaxa moo wax liggéeykatu xasida yi ak fonkkatu xasida yi ak bindkat yeeg yëpp rek boole leen ci ngir ba xasida mën a ñoŋ ñun ci liggéey boobu la ñu nekk ngir xasida mën a law ba fépp ci réew mi rawatina gox bi ñu nekk nga xamante xamuñu lu dul ak taalibe ñu fexe ba ñoom ñëpp ñu gën a waggaraat xasida yi am ci waat jubluwaay bu kawe boo xamante ni dina waral fu ñu tegoon Sëriñ Tuubaa rek ci benn côté ñu gën ko cee naw bu baax a baax loolu daal mooy liggéey bés bi waaw. tubarkalla mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ni Serigne Fadilou Dangana junj na ko ci ay kàddoom daanaka wax na li ñu soxla woon lépp ci bis bi lu aju tënk liggéey bi daal maanaam Serigne Fallou tënk na ko Serigne Bassirou tamit yaakaar naa dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom yëkkati na ko mu nekk kàddu yu am solo waaye tam balaa ñu yëkkati jotaayu Serigne Bassirou am na foo xam ne war nañ faa dugg te ku nekk xam na ne micro central ci ab bis dafa métti rawatina lu aju ci journée xasida moom bis bi yëpp xasida lay nekk xasida alquran képp ba tax ñu woote bis boobu ngeen sàkku tamit ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man ala wala faddalahu tey jii taxawaay bis bi nag ngeen ko amale ba mbokki taal bi tënku ci yow joxal seen micro central nga yorale seen programme di ko doxal. jërëjëf sëñ Ablaye kon mu mel ni loolu nga wax it day lu amat solo ci bis bi ndax bis la boo xam ne fi ne nii màgg gi ëpp nañu doole mooy am na ñoo xam ne dañ koy dégg daal di teew ngir bëgg a barkeelu ñi ci ëpp nag ñoo jokkoo ak ñoom ci sëñ Mamor Samb mi nga xam ne moo yor wàllu relation extérieure kenn ku nekk mu woola ñi nga xam ne bëgg nañ ñu teew ci bis bi te kenn ku nekk xam leen ci njàng mu neex te it njàng mu wér dëppoog li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ñu am tamit ay jàngkat yoo xam ne ñoo ne ci dëkk bi sëñ Maam Thierno Lay sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Mamor ci boppam mi nga xam ne mooy relation extérieure bi jàngkat la ñëpp ràññee ko moom it ci ñi bokk ci ñi yor programme bi ci la bokk ci ñi doxal daara ji waaye tamit ci ñi war a feeñal seen yéene ci bis bi ci la bokk waaye bis bu xat la bis buy naqaree lijjanti ndax lan mooy ñëpp dañ ci sàkku ngërëm ñëpp di ci sàkku barke di bisub barkeelu waaye mbokki taalibe yi nag am yéene joo xam ni mooy bis bi képp ku ci teew rek soo barkeeloog soo barkeeluwul it suñ la gàttaleeg suñ la guddalee ndax mbooleem ku ci nekk ci dëkk bi di jàngkat wala muy kuréelkat soo teewee ci bis bi mën ngaa fanaanoo bis bi waaye comme bisub tabarruk la kenn ku nekk rek buñ la yemalee fiñ la yemalee rek nga xam ni bis bi moo ko laaj waaye du suñu jëmm yi waaye tamit du waa daara ji ndax liñ bëgg mooy lépp ñoŋ ngir sëriñ bi kon mbooleem kuréel yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi yëgal nañ leen ko mooy waa daayira ansaaru diin al islam war koo àndanteeg ñoom te ñun ñi nekk jëwriñ ci biir daara jooju waa kuréel ahlu minan tamit dañoo war a teew ci bis bi waa maal juma yi ak mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbour bi kon mbooleem koo xam ne dégg nga li nga xam ne mooy communiqué bi ba teew ci bis bi suñ la gàttalee nekkul ni yittee daara ji mooy gàttal la waaye bis bi mooy toll foo xam ni ñëpp ay bëgg a def tabarruk kon su ko defee rek loolu it ñu comprendre ci waa daara ji bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi liñ ci gën a soxla daal mooy mbooloo mi képp kuy teew si rek xasida yi nga xam ne Sëñ Muntaxa diglee na ko di Fawzayni bi ñu jàng ci lim boo xam ne dañ koy def addiyee mu Sëñ Muntaxa suñ borom aar ko wattu ko ba liggéey bi nga xam ne moom la yoro Sëñ Tuubaa mu yeggale ko fu mu ko bëgg a yeggale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tubarkàlla mu nekk lu am solo yaakaar naa kon kàddu yi moo ngi noonu yaakaar naa sëñ Bassirou junj na li ajuwaat ci wàllum programme boobee mu nekk bisu xasida Touba campement Ngexoox ñu di ko waaj nag incha allah rabbul alamin 17 février atum 2024 dëpp ak samedi fii nga xam ne moo nekk diwaanu campement daayira bi ko amal nag ñu koy fàttali ni moo nekk daayira Tanzimu Safar bu Touba campement Ngexoox ñu nekk ay jàmbaar lool ci liggéey bi waaye tam ñekk ñoo xam ne ñu nawlan seen pas-pas ak seen pasteef sëñ Fallou yaakaar naa waa Rési ñoom mooy signal ñu waxtu yu jeex na lan ngay tàggatoo mbokki taalibe ak waa daara ji. sëñ Abdoulaye man dafi may tàggatoo xanaa rek leeralaat leen lu ndaw rek mooy xamal ni bés bi moom minal xadimi ilal xadimi ci sëriñ bi lay tàmbalee ci sëriñ bi lay yem ni muy tàmbalee ci sëriñ mooy Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy defal ci alquran lay tàmbalee kon mise en place bi ñu ngi tàmbalee 6 heures du matin la ñuy tàmbalee mise en place bi incha allah bëgg nañ fukkeelu waxtu rek mooy 10 heures lu mu tegal la ñu tàmbalee alquran ci incha allah tàmbalee njàngum alquran bi imam ratib mi la sëñ Bass wax léegi di imam yaa muallim Sarr Mouhamed Sarr mooy jiite kaamil bi bu ko defee moom lañ ciy jiital mu tijji ko bu ñu demee ba 11h30 incha allah sëñ Ablaye wala 11h 11h dañuy def ay ndekki bernde ndax yoon wi ku wax bernde kon dina am bernde suñu paree na door a continuer dugg ci li nga xam ne mooy panel bi nag ñu am suñu ñaari mbokki talibé yoo xam ne ñoo ko war a waxtaane ak modérateur bi sëñ Saliou Lo moo koy modéré ak Serigne Bassirou Lo ak Serigne ki nga xamante mooy Serigne Cheikhouna Sarr bu ko defee ñoom ñu war a waxtaane ci thème yu am solo bu dee Serigne Cheikhouna moo ñu war a waxtaanal ci thème mu daayira
solos daayira bu ñu paree sëñ Mouhamadul Bachir moom mooy waxtaan ci murid ak meloog murid bi nga xamante moom la Sëñ Tuubaa jàngale loolu daal moom mooy waxtaan wi ci côté boobu ak waxtaan yi nga xamante moo ci des muy kuréel yeeg ak rajas yi noonu lañ ko bëgg a tënkee programme bi li ci des am na waxtaan nag bu am solo boo xamante Baye Fallou xasida yi moo ko war a def di Serigne Alsane Diouf war ko def ci li nga xamante mooy waggar gi ñu war a waggar xasida ak solo si nga xamante xasida am na ko ci jamono xamante Sëñ Muntaxa xiital na ci murid yëpp pour ñu jublu ci waaye sant murid yëpp ngir ñu xam lu ba pare door a jublu ci xasida yi loolu kon moom mooy tàggatoo gi may tàggatoo incha allah programme bi daal génnul sëriñ bi lépp ci sëriñ bi lay delluwaat kon sëñ Ablaye ñu ngi sant ci teewaay bi di gërëm bu baax di sant mboole waa daayira bi yëpp ko defee di ñaan di yemal foofu suñuy kàddu rek di wax ni wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin tubarkàlla di ko jaajëfal baax waa moom Sëñ Fallu mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la kon yaakaar naa lii mooy jotaay bi nga xamante ni amoon nañ ko fii nga xamante ni moo nekk diwaanu campement Ngexoox comme ni ñuy faral di amale suñu émission rek lépp loo nga xam ne lu nekk événement dîner la des nañ ko indil yaatal ko mbokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu ànd jariñ ci li nga xam ne moo nekk liggéey Sëriñ Tuubaa bi kon bis baa ngoog yaakaar naa lii moo nekk woote bi ku ci teew nag incha allah da nga xam ni xale yi nga xam ne ñoom lañ invité nekk nañu jàmbaar loolu ci xasida yi waaye nekk nañ ñoo xam ne ñu am tawfeex lañ ci xasida yi kon bis ba incha allah ñoo ngi ci woo mbooleem mbokki taalibe xam naa kon fii la ñu wàccee suñu kàddu ndax waa rési dañ mel ni mooy ñun daal ci waxtu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh جعلني أسنى خديم